salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu tey siyaara képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu. kon ba tey ñu ñëw ci muy chiffre 7. waaw ñi nga xam ne dañoo taxaw ci chiffre 7 lan mooy seeni mbir. waaw chiffre 7 nag ci wàllu relation mën na cee bañ a am jafe-jafe. waaw wàllum liggéey tamit mën na leen a jafe am bu bari mën naa jafe ci ñoom, maanaam comme xaalis bu bari daal mën naa jafe ci ñoom. wér tamit maanaam wér lool du leen yomb. waaw wér lool du leen yomb, maanaam xeetu nit yi tawat lu bari dañ ciy bokk. léeg-léeg parensaay rek wàllum tukki lu baax la ci ñoom, maanaam génn fi ñu nekk nga xam ne la ñuy am buñ génnee daal la seen wërsëg di gën a dox te ci lañuy gën a amee ak ubbeeku. ñoom nag xaakim maanaam liñ naan xaakim lañuy doon, maanaam ay nit yoo xamante ni maanaam ku am xam-xam lay nekk. jëmm ju mat sëkk tamit lay doon. waaw maanaam jëmm ju mat sëkk. waaw maanaam day nekk nit ku dal. waaw nit ku dal ba pare tamit day maandu. waaw day doon nit ku mature tamit ko xam day mature, du ñàkk fayda daal, borom fulla borom fayda lay doon, doo ko gis ci ñàkk fayda. mën a dimbali nit ñi tamit te it day am analyse bu baax a baax. waaw maanaam mbir yi da koy analyse ci lu baax. mën naa dem sax ba doon liñ naan bu fekkee ni kuy jàng tubaab la li ci ëpp ay philosophe la ñuy doon. liñ naan li ñu woowee philosophe rek muy arab naan ko falsafa. borom xam-xam doon ay nitu xam-xam tamit. mbirum xam-xam tamit maanaam daf koy ñor. waaw mbirum xam-xam daf koy ñor. séeséer lay doon tamit ku mën a gëstukat lay doon. waaw lu ci ëpp nag ay xam-xam yu wuute da ciy mën a sonn, maanaam day mën a gëstu ci xam-xam yu wuute ba pare day mën a sonn ci wutum xam-xam. waaw yàlla man mooy xeet nit yi nga xam dañ naan ay intellectuel lañ. waaw mooy nit yu yeew. waaw waaye nag nit la koo xam ne du gaaw a soppeeku ci mbir. li mu xam tàmm ko ci loolu rek lay bëgg di nekk, maanaam ci loolu lay bëgg di sax. loolu mën na koo jural, loolu sax mën na koo indil njuumte. waaw mën na koo indil njuumte. waaw mën na koo indil mu def njuumte dara lànk bañ cee gaaw a dañ. nit la koo xam tamit maanaam dëgër bopp. waaw nga xam ne lu mu xas ba kii day dëgër bopp daal, waaye du gëm lu bari. waaw du gëm lu bari daal, gëm-gëmam tax koo kii. waaw luy ñëw ci moom daf koy bett tamit, maanaam ay mbiram da koy bett. waaye mën naa am jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaramam. waaw mën nay jafe lool, maanaam wàllu jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaramam mën na koy am. waaw mën na koo sonal daal, mën naa dem ba war a réussir dara, wér-gi-yaramam maanaam yàqal ko lu baree bari. tamit maanaam lu mu yoon mën na ci am jafe-jafe. police ak xeet yooyu mën na ci am jafe-jafe. waaw mbirum seytaane tamit, mbirum rab mën na koo sonal. wàllum alal tamit maanaam bu fekkee day tukki yu demee noonu suñ borom mën na koo dimbali ci wàllum alal mu am ko ci réew yu wuute tamit. waaw mu am ci wàllum alal mën na koo am ci réew yu wuute, ma alal ji mën naa yomb ci moom. waaw waaye nag nit la ko xam tamit day am ay noon. waaw day am ñu ko teg bët, am maam ay noon da koy mën a am lool, waaye nag lu noon yi bari lool du ko sonal te duñ ko mënal dara. la koo xamante ni ay xeetu noon yi yooyu mën nañ koo sonal, maanaam mën nañ koo topp. day mën a bari noonu lool li mu bëgg a wax daal, waaye nag maanaam duñ ko yàqal dara daal. waaw duñ ko yàqal dara daal. bu nekkee ci ay jafe-jafe tamit maanaam bu ñaanee suñ borom mën na koo wuyu. waaw bu nekkee ci ay jafe-jafe ndax moom ñaare fu mu ñaan mu nangu du jafe, surtout bu sellee doon nit ku baax. ñaare lu mu ñaan suñ borom mën na koo gaaw wuyu. waaw ñaare bu ñaanee ak ñaanam mën naa gaaw wuyu ci lu gaaw sax. bu nekkee ci ay jafe-jafe lu ci ëpp bu ñaanee wala mu tase nit ku baax bu ko ñaanee rek suñ borom mën na koo wuyu. waaw bu dee jigéen gi nga xam ne moom moo taxaw ci chiffre 7, moom mooy jigéen gi nga xam ne dafa taxaw ci chiffre 7. li koy gën a sonal mooy mbiram saabu siiwee rek day yàqu.
waaw jigéen gi nga xam dafa taxaw ci chiffre 7 mbiram saa bu siiwee day yàqu waaw muy nëbb ay mbiram daal moo gën ci moom. wàllum sëy tamit mën na cee am jafe-jafe ba dem ci yoon, mën na cee am jafe-jafe ba mu mujj ci yoon daal, wàllum police ak yooyu, ay tribunal ak yooyu. ay métit ak yaram wuy diis, tànk yi ak yaram wuy diis maanaam da koy faral di dal. bu xawee jëm mag tamit maanaam bu jëmee mag tànk yi day metti, bu tàmbalee nekk mag tànkam day metti léeg-léeg bu jëmee mag. moom nag même ku góor ke ku jigéen ki yëpp niñ taxawee ci chiffre 7 seen sarax ñetti ginaar yu bokkul lay doon. waaw ñetti ginaar yu bokkul, waaw mën naa doon yu bokkul daal, l'essentiel ñetti ginaar yu bokkul lay doon. waaw ñett yoo xamante ni bokkul mu leen di génnee sarax. tey dafa war a doon koo xamante day fonk ñaan, waaye ñoom duñ faral di dem ci ñaankat, waaye bëri na ci ñoom ñoo xamante ne mu am ay xam-xam ci wàllum jinne ak ci wàllum rawxaan. mën na leen dikkal daal ak rawxaan yoo xam daf leen di contrôler, nga xamante ne tey jii bu ñu leen defoon dara sax day mel dañ koy yëg, wala suñ doon jëm ci danse dañuy mel ne koo xam, wala luy bëgg ñëw ñu di ko mel lu koy gis. loolu daf leen di faral di dal ci ñoom ñu bari. kon mi ngi noonu, moom tabe xam maa yu la. waaw tabe xam ndox la. waaw tabe xam ndox la. couleuram ñu ngi koy wax alban fas ji la, alban fas ji. couleur bi nag comme nii la rek, yoret couleur bu yoret comme bii ni mu mel noonu lay mel. comme chiffre boo leen gis rek couleur bi ma dugal comme couleur bu mel noonu, loolu mooy couleuram. waaw bii nag ñu ngi koy woowee arab mi ngi koy wax alban fas ji, noonu la ko arab di woowee. burjoom mi ngi nekk alxamar, bisam mi ngi nekk al isnayni. léegi alxamar al isnayni waaw muy altine, al isnayni muy altine. saraxam ñetti ginaar yu bokkul lay doon. ay weeram yi gën a gën avril ak juillet, ëpp na lii rek waaye naa ko indiwaat après incha allah, boo xam ne nii damay wax yëpp rek seeni weer toftal ko ni mu tegaloo. ay suuram muy le 6 le 5 le 7 le 8 le 16 le 15 le 23.